borom Tuubaa wax na ci Masaalik loolu bari na ci téere loolu yu ñëw yaa ulumi diin ak téere yu bari danga ko ci fekk mooy ku saxoo bu julli yaa rakkaay fajar yooyu rakk bu njëkk bi mu jàng ci Fatiha ak alam nashrah rakkab ñaareel bi mu jàng Fatiha ak alam tara dara du ko mën a lor dana aaru lool. waaye kon li ko bëgg a laaj rek mu ne su ko julli moom te salaatooguñ da nga caa dolli laaj ne ndax kiy jottali bu waxee allahu akbar rek day yóbbaale maamu mi loolu daa bari ñu ko yaakaar lool te demewut noonu ki jottali moom yoonam nekkut ci yow moom saa yow bàyyi allahu akbar rek na nga xam ne bàyyi nga ab sunna jottali daa bokkut ci farata yeeg sunna yeeg ya ñu sopp moom lañ ci jublu rek mooy ña ca gannaaw mën a dégg nga xam ne su fekkoon imaam bi sax moo takk rajo yi wax ci kaw ñëpp dégg du jarati kenn di jottali kon imaam bu julli rek saa yu imaam ba waxee rukkoo yi wala dara wax allahu akbar moom it na ko wax waaye du sukkandikoo ca kay jottali saa yu bàyyi allahu akbar rek bàyyi na ab sunna wallahu taala alamu sawaab